suma mbokk yi sénégambien yi maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di leen jaar bu baax a baax fu waaye ma ne si àddina ma ngi lay nuyu man Farmata Rahman Kouka di gambien maa doon def vidéo bu gàtt bii rek pour waxtaan ak suma mbokk yi sénégambien yi di baalu axa nag kilifa diine yépp di baalu axa askan bi yépp di nuyuwaat ñëpp seen tur ak seen sant di jéggalaate axa tey li ma taxawoon a jug rek pour waxtaan ak yéen surtout maa nekk jigéen gis li nga xam ne mu ngay daw ci social media bi mu métti ma lool ndeysaan ma jéempul tànqam lu ko ba soo na mënuma koo tànqam lu ma ne moo tax nag ma ne xaar ma ñëw waxtaan ak nit ñi tuuti ñun ñëpp dañ doon seetaan maîtresse Halima Gadji Marieme bi mu bàyyee maîtresse ñun ñu bëri naxarlu ko ba moo nekk maîtresse nag ñun ñu bëri nekk fansam ñun ñu bëri lu mu dugal ñu seetaan ko lu mu def ñu commen fa waaye mu naxari ma lool ma gis vidéo bi mu def gis nit ñi di ko tasaare fu nekk surtout ma li ma ci gën a naxari mooy ñi nga xam ne ñoom tey ñoo war a defar àddina mooy media bi sénégal yi doo réseau yi ñun ñu naan social media ñu bëri dañ dee wax ne lu yàqu si àddina social media ko yaaxa lu baax si àddina tamit social media moo ko defar fi mu nekk nii bu fekkee Halima bi mu nekkee ci diggi defam maîtresse ñëpp ci nekkoon jàpp ci mu dem toll ba toll fi mu toll nii tey ñëpp jàpp ci di ko enlu ñaaw surtout ma ñi nga xam ne ñoo am seen media houses yi di ko partagé fu nekk di ko share fu nekk man tey li ma doon expect media houses yi def mooy li ñoo njëkk a tasaare mooy aide askan bi ne leen ne vidéo bii de kii def na ko waaye ñu ngee ñaax bu ko nit ñi share dafa soxla ndimbal waaye commencement bi bu ma gisee ni ko doon partagé mooy ñu ngi doon wane foofu ne Marieme daal moom mooy loolu pourtant dee yéen ñeen ñi nga xam ne yéen a ngi am seen media houses yi bu leen fàtte ne am ngeen seen ay soxna am ngeen seen ay jabar am ngeen seen ay rakka yu jigéen am ngeen seen ay mag yu jigéen seen yaay jigéen la am ngeen jigéen daf leen léppal lu leen def jigéen daf leen jege kon Marieme comme Halima jigéen la ñu gën ko xamee ci Marieme jigéen la li ko dal nii tey mun na moo dal jigéen yu bëree bari yéen góor yu bari yéen a ngi toll si jur ñun jigéen nañ dem toll foo xam ne ñun duñ mën a tee jur waaye yéen ji góor ñi bàyyi leen seen xel surtout maa yéen mi moom media houses yi yéen a ngi toll ci jur ba léegi de boo leen tolluwul ci jurit di ngeen jur koo xam ne dina du doom bu jigéen ndax tey li dal Marieme nii bu daloon kenn seen mbokk yi ndax na leen neex ngeen ko jënd ko partagé fu nekk waxatuma sax nit ñi waaye wax dëgg fa neex yàlla lii xew ñaaw na torop Marieme fu mu toll tey Halima fu mu nekk tey ku ko encourage la nit ku ko encourage la nit nii dut ñi ko gën a tuutil wala ñi ko gën a wàññi loolu daf ko gën a dépresse loo man dama ne na ekkati boppaam ci kaw ay mbokkaam ekkati seen bopp ci kaw li tax ma wax loolu mooy am na ñu bëri ñu nga xam ne ñu ngay dunda dépression ba pare ñu déggoon nañ ko fi bam fee interview am dafa waxoon ne dañ ko violon ba mu nekkee xale bu ndaw mu am fu mu jaar xëy na am na ñoo xam ne sa explain nu ko mu am fu mu jaar fu bëri loolu rek traumatise na nit loolu rek war naa tax ñun dañ war a jël
kala yermande tek ko ci kawam malani yermande tek ko ci kawam bubu yermande tek ko ci kawam way di defu lolu lima ci gëna naxare moy ana jigen yi activiste waxuma ñepp de parce que amna ñu gënna ci xitna gisuma ko nak waye amna jigen yi activiste ñu xamne dañ min di dégg sen voix dañ min di dégg sen voice té ñoo war na ñëkë gën ci condem ni nit ñi di partager Marieme ni nit ñi di partager Halima waye gën ci ñu gën partager ko motax dama dé wax né sen activité ñu dess na dé fi leen févo ngeen jox ci fi leen févo do leen ci jox dama né nit ki boko bëggut sax